Pape Abdoulaye Touré nettali nañu façon biñ ko jàppee ak torture yi nga xam ne jot na ko am as lëf ñu déglu ko ci dellu siwaat. ñëw naa ba yegg sama koñ Liberté 6 extension bii laa dëkk comme te maa ngi woon en communication bëgguma woon yéeg pour déranger ñi ma bokkal appartement ma ne xaaral ma taxaw ci suuf communiquer ba pare su ma paree ma yéeg fi ñu taxawee di communiquer di tàggatoo ci la ñaari scooter di yeb 4 nervis tellement que nu ñu taxawee may ñu ma sax échappatoire ndax dañoo taxaw sës ma ci biir ba aw ma fu mu mën a daw. au premier vue dama foogoon ne ay agresseur lañ mais bu ñu wàccee ba kenn téye sama tubéy kenn ki poñe ma kenn ki biif sama téléphone bi ma nekkoon en communication raccroché téléphone bi mu ne ma tey ngay mujjee wax ñu may diri di ma forcer pour yóbbu ma seen benn pick-up bu ñu gaaree woon juste en face. bu may diri laataa ma yegg seen pick-up bi laa tourné gis ñaari gendarme en tenue ak seen kii yooyu rek seen protège yooyu ñuy sol et tout ça doon def patrouille bu ma leen séenee ñu génn ci benn ruelle ci laa leen yuuxu man Pape Abdoulaye Touré ne leen kaa leen wallu ma parce que bu ma leen gisee ñoom dama amoon yaakaar ni xëy na dinaa mucc gendarme yi ñëw bu ñu yegsee ils ont posé une seule question lan moo xew fii ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy woowee nervi ils se sont présentés comme étant des éléments du ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ñu ne ñoom dañu maa jàpp man ci ay manifestation li ma démentir ko ci saa si gendarme yi ne comme nii la demee indi leen ko ci suñu quartier général muy QG bu ñu amoon foofu ci mbedd mi bu ñuy yóbbu nag gendarme yi dañ ñoo woon ginnaaw jiitu bàyyi mag ñaari nervi yi ma téye yeneen ñaari nervi yi nekk ci scooter bi taal scooter bi ñu topp mais ci ginnaaw rek commencé woon nañ ma faa dóor ñoom nervi yi commencé woon nañ ma faa dóor ba damaa mujjee waaxu yu dëgër dem jàpp ci benn loxo gendarme ne ko comme que vous êtes des hommes de loi yéen la loi bi permettre ngeen mën a assurer la sécurité des biens des personnes et garantir l'ordre public bu leen ma bàyyi ci loxo ñii parce que xaw ma fu ñu may yóbbu man lan ngaa mu ci loxo gendarme ndax jaaxle ak tiit gendarme bi fi la joxee injonction kenn ci nervi yi ne leen bu leen ko dóor bàyyi leen bu ñu yegg fële ba pare récupérer sama téléphone yi gendarme yi ñoo ko mujjee récupérer ci yoon bi ñu yegg si ci seen QG bi chef Sow moomu bu ñu yegsee moom tamit naturellement il a posé la question kii kan la lan moo xew nervi yi ñoo waxaat ba léegi changé nañu version par rapport ak seen version initiale ba pare ne chef Sow ndax xamoo kii mooy Pape Abdoulaye Touré ci ñuy wax ndaw yi ñu génn di taal réew mi di attaquer nit ñi ci la bokk ma démentir ko ci saa si image yu président Ousmane Sonko la gis ci fond d'écran de verrouillage rek discussion yi jeex na de amatul wax yow mu tax nga def Ousmane Sonko mi fond d'écran ma ne ko téléphone bi maa ko moom su ma neexee def ko ma neex fond d'écran ba ci Michael Jackson sax su ma neexoon ma def ko fond d'écran Michael Jackson boobu laataa kaddu gi di daanu ci la ma dugal coup boo xamante ne du ma ko fàtte moom chef Sow ki jiite woon gendarme yi nekkoon foofu ba pare joxe ordre ay élément am ne leen yóbbul leen ma ko fële ci côté mur bi dinañu wax kat moo ko yónni duma yu méttee métti amuñu sens interdit ci sama yaram kanam bopp nopp bët fépp lañ doon dóor damaa baare ba looloo indi sama fracture bii ci sama loxo bi ñuy dóor di dóor dem naa ba benn moment bu ma sonnee pour ma mën a jëlaat tuuti air pour mën a nooyuwaat tuuti ci vidéo yi ñu ko seetaan mën nañ ko confirmer maa ngi doon naan chef Sow ndax mën naa wax chef Sow moo wax léegi arrêté boobu temps boobu ñuy arrêté dama ciy profité waat xaw a jëlaale air tuuti ma ne ko ndax dëgg ma bëgg dégg wala da ngaa bëgg ma fenn mu ne ma wax ma dëgg bi ma ne ko dëgg bi mooy kenn yónniwu ma mu ne accawaat 23h ba 2h moins 2h du matin ñu ngi may torturer nervi yeeg jërëjëf mi ngi noonu Tafa Gueye nee na Saay bul fàtte sa màggalu turandoo gi mi ngi nekk 5e jour ci weeru koor incha allah muy Serigne Saay bu Mbàkke di doomu Seexal Xaadim Rasul duñ ko fàtte. Assane déglu nga Pape Abdoulaye Touré ci lu gën a yaatu defe naa déglu nga histoire bi dama lay bàyyi rek nga indi sa xalaat ak ni nga déggee discours am. waaw sama xalaat de Pape Abdoulaye Touré wax na lu am solo. bi mu taxawee buntu këram mais foofu moom xam naa ne il faut que ma éviter ko moom Pape Abdoulaye Touré mu ñëw na seq waxtaan bu xaw a yaatu ndax ma am question yu ma ko mën a dugal ma am yu ma mën a tontu. Pape Abdoulaye. waaw il faut ñu éviter ko fii mu ñëw xam naa dina ñëw takk soo. d'accord kon léegi comme nekku fi léegi noo jàngatee discours am. waaw ni ma jàngalee discours bi nga xamante yow ñëw nga ba sa buntu kër nga war a dugg xam ne boo duggee mën ngaa déranger sa waa kër nga toog ngay taxaw di wax téléphone ay bandi ñëw ay agresseur ñëw di la agressé. mais yuuxul sa koñ nga nekk waa koñ bi génn wuti xeer dàq agresseurs yi. ok mais waroo bàyyi agresseurs yi sa bopp ñu jël la yóbbu la. ñoom ne dañu ko élément wu Pape Malick Ndour lañ. non ñoom agresseurs yi bi ñëwee waxuñu ko dara dañ ni ko tey ngay mujjee wax nee na jël ko yóbbu. bañ demee ba policier non bañ àggee sa policier ya. non dañoo présenté wu. non bañ àggee sa policier lañ présenté wu nee nañ. non même bi ñëwee ci moom. wax nañ ko waaw élément wu Pape Malick Ndour lañu ko. waaw mais buñ ko doonee ñooy ay agresseur xam nga agresseur moom ki ñëw moom bu dee xee sax mu ñëw ni la man policier laa te du policier
même bu fekkoon ay policier lañ sax li mu waroon def mooy yuuxu waa koñam génn. ok bu waa koñam génnee wuti xeer dàq leen ñu jóge foofu loolu rek moo ko waroon beneen bi it moom xam na turu policier bi doon joxe ordre bi pour ñu di ko dóor. policier booba xam ne ki ko jox ordre te jamono jooju yaakaar naa Antoine moo fi nekk. kon nag Antoine situation bi fii mu toll il faut que mu génn moom it dafa war a na tudd Antoine leeral digganteem ak Antoine lu mënta ñàkk la il faut que mu leeral ko mu ñëwaat ci. gendarmerie la wax de. gendarmerie Antoine jiituwu leen. waaw loolu kay en tant que meilleur chroniqueur war a koo xam. te moo tax ma tudd ko yow mi bëgg kay ma kii koy kay. yaay Antoine police la jiite intérieur police la jiite gendarmerie dañoo am seen kii. kan moo leen jiite force armée moo leen jiite. force armée kan moo ko jiite. force Sidi Kaba Assane mooy ministre force armée. waaye Antoine leen jiite woon. police ak gendarmerie ñëpp la wax. Assane del bu ñu la jàppee fee del bàyyi. ma ne Antoine moo jiite l'intérieur. moom moo joxe woon ordre bi. waaw d'accord baax na ba ordre bi mu ko joxee ki joxe woon ordre bu nee rukk leen ñu rukk dëbb leen mu dëbb bu nee bàyyi leen ñu bàyyi. ah bon bu nee dëbb leen mu dëbb bu nee bàyyi leen ñu bàyyi ba mu mukkur mbux moom mii. kon nag yàlla dogal na xam na seeni tur xam na bind pelanteem yóbbu li si des nag ñun askan wi ñoo si des li si des it ñeneen ñi ko war a lijjanti ji après dinañ ko lijjanti incha allah ndax lépp gis nañ ko. d'accord. mais daal bu Pape Abdoulaye Touré ñëwee daal am na question. waaw bu ñëwee moom il faut que ñu seq waxtaan bu yaatu waaw am na lu ñu si war a waxtaan man ak moom mu posé ko si ay question mu leeral ma ko ba mu gën a leer sama bopp incha allah. kon leerut ci yow. non am na si lu leer ci man am na ci lu leerut ci man. mais am na ci lu metti ci yow. waaw metti na moom li ñu ko def dafa metti ndax dañ ko dóor ba damm ko. d'accord si ku deful dara. Alaaji noo jàngatee Pape ma kii Abdoulaye Ndour weekend bi daf mel ni Abdoulaye Touré waaw wax ji xaw naa wër Sénégal ban jàngat nga ci def yow. waaw tout d'abord ñu koy massawu bu baax a baax a baax a baax. waaw Pape Abdoulaye Touré moom ku ko xam ni du nit ku violent. nit la koo xamante ni kii nag am na ay idée ak i xalaatam ci réew mi ak ay gis-gisam yoo xam ni moo xam ki ànd ak moom walla nga bañ cee ànd waaye du nit koo xamante ni kii ku violent la déedéet bon affaire nag wax dëgg fa yàlla sama bi ma ko dégloo sama yaram dafa daw waaw maanaam ci diggante bi muy gisee gendarme yi di woote wallu waaw foofu vraiment sama yaram dafa daw parce que li nga xamante ni bi xew na metti na trop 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 ak li nga xamante ni bi dal na ko fa xam nga li ko fa dal nii waaw peut-être que ni am na ndeysaan fu muy expliquer ba expliquer ne ki doon filmer waaw moo ko sauvé sa nee na bi ñu gisee flash bi ci la gars yi ne am na kuy filmer mu ne kooku mi ngi koy gërëm te xam ne buñ toogee nii di wax moom la ginnaaw bi sunu borom rombee ak kii maanaam gis nga am na yu bari ci àddina am na yu bari yoo xamante ne bii moo tax gis nga nit boo nekkee di def sa métier defal sa liggéey waaw nga bañ cee yokk leen def ko ni nga xam ne noonu la ko yoon diggatalee nga loolu boo ko defee doo daw dara parce que li ngay def sa liggéey la mais bul dugal leneen ci sa liggéey parce que wax dëgg fa yàlla gis nga te lii affaire yu garaaw la yoo xamante ne bi peut-être que nii wax da ko ni mais affaire yu garaaw la lii wax yi ah ouais parce que aussi tamit lii nga xamante ni moom lañ def ni parce que xam nga ni yii moom nit ñi duñ ko bàyyi mu seet di son bu il faut yoon li jëndi ko c'est que lii ñuy dugal yëpp ay loi amnistie yi yëpp tey ñuy wax ak di ko ruumandaat booye boo xam ni lii nga xam ne moom lañ def nii moo tax loi bi kenn mënu cee ànd parce que il faut sanctionner ñi nga xamante ni bii dañoo rax ci métier mi parce que aussi tamit expliqué na gendarme bu baax boo xam nee na bi mu ñëwee daf ne ko massa waaw maanaam da ko xool rek tristesse mooy ki nekk ki jiite fédéral waaw am na ku mu wax ne kii quoi nee na da koy bañ a exposé sax day bañ a tudd turam mais nee na bi mu ñëwee bi mu ko gisee daf ne ko massa nga gis ni ci biir nit ñi am na ñoo xam ne ñi ngi def li leen war mais am na ñoo xamante ni bi dañuy xaabaabal tamit ci li nga xam ni
moom lañ leen dénk ndax xaabaabal baaxul vraiment xam nga bu la waxee ne la 23h ba 2h du matin ñi ngi koy dóor xam nga loolu léegi moom dóor yooyu waxoo sax moom mais mosul gis kuñ ko dóor. waaw xam nga loolu mbir la moo xamante ne bi donc xam nga am na yoo xam ne yàlla moom mooy watat parce que am na loo xam ne peut-être sax nit mën na bañ a yegg ci extrémité dóor yu mel noonu ba noppi génn àddina mais par exemple dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen di téye moo leen ci ñoom dara maanaam jaaralewaat ba mu war a ñëw ngir nettali ko waaw mais alaaji loolu léegi nga baal ma foofu man bi ma koy déglu dama dem ba ni kon est-ce que ay policiers ñoo ko doon dóor parce que nit ku ñu defal formation waaw man dama non chef la wax chef kii mooy waa ji wax non élément yi ko doon dóor man dafa may léegi may xalaat la ci Sénégalais yi doon xalaat naan mbaaru dafa am ñi ñu soloon ay tenue ay xam nga information la yooyu dégg mais dama jàpp ne ku ñu defal formation formé la après nga sol tenue Sénégal est-ce que di nga def leen lii nii nga xam ne kii yow yaa war a yor sécurité en tout cas daal li am solo daal son yi il faut que parce que explication yi nit ñi di expliquer pertinent et puis boo leen dégloo sa yaram day daw da ngay gis ni am na lu bari yoo xamante ni bii ñi ngi koy wax mais ñooñu ñëpp il faut ñu dajaloo waaw parce que il faut ñu dajaloo doon benn bopp àndandoo xeexu na serait-ce ñoom même bu fekkente ni mucc nañ ci mais il faut que ñu dajaloo pour les autres parce que pareen saay du génn naa ci rek mais am na ñu bari ñoo xam ne dañuy xeex mbir mais du pour ñoom mais pour ñeneen ñi comprendre donc il faut que ñu dajaloo doon benn bopp daal day xeex parce que dafa am yoo xam ne wartaam yi dafa am yoo xam ne ci yenn réew yi nga koy dégg sax dafa am yoo xam ne da nga ko daan dégg feneen rek mais mosoo ko dégg Sénégal mais yoo mel noonu bu watatoo ba dugg ci suñu réew mi donc il faut que ñu teel a génne lu mel noonu ci biti d'accord waaw nga xam ne dëkku fi daal waaw il faut yoon def ci li nga xam ne moom la ci war a def ñu démasquer ñëpp ñi nga xamante ni bi def nañ jëf yooyu jaarale leen ci yoon parce que lii dafa nekk loo xam ne son bu lu grave la d'accord waaw parce que président barki démb nee na torture amul wax na Pape Ablaye Touré mii moom defe naa ni exemple la donc war nañ ko partager vidéo damay jàpp ne sax seetaan ko est-ce que sortie président Sall bi moo waral sortie bi xam nga rek nañu ko wan mbir yi ngir mu xam ndax lii parce que peut-être mi ngi dem pour amnistie mais ñu wan ko ne ko am na yoo xamante ni bii nag wax dëgg fa yàlla waroo ko kii te loolu ci sa nguur la amee donc am na yoo xamante ni bii vraiment nekkul lu ñu war a raxas lu ñu war a fàtte la quoi déedéet d'accord waaw parce que am réew bu ñu ko bëggee teg ci yoon faaw nag ñuy démasquer ñi nga xamante ni bii ñi ngi def naka sudut noonu ci métier bi d'accord waaw parce que tey jii boo dawee ba boo duggee fenn ba gis takk der sa xel day dal waaw loolu nag warta dañ moom moom laa lay wax parce que boo demee bu fekkente ni bi dem nga ba gis takk der di tiit waaw loolu baaxul parce que takk der yi dañ fi nekk ngir sunu kaaraange waaw te am na lu situation yoo xam ne boo déggee yi ñu lay nekk li yëpp tey jii day dem ba yu mel ni ay kii bu amatee nit ki bu gisee takk der au lieu que mu rassuré ko mais day tiit te loolu nag wax dëgg fa yàlla nekkul loo xam ne lu baax la am réew war sa doxee noonu moo tax man la nag alaaji dama jàpp ni ki war a yore sa sécurité du la torturé nii waaw mais il faut ñu topp ko rek dama jàpp ndax am na lu ci rax bu ñu toppee yaa ngi leen di gis fii bët bi seen yaa ngi teg fi seen dama ne comprendre Assane d'accord naa li wax dama ne am na télé bi nga xam ne dafay ñëw ndaw si jàpp dóor bët beeg yëpp fii gisoo moom naa la wax Assane vidéo yi ñuy jàpp di sox d'accord naa li nga waaye dama ne kon kay dama ne ku sol tenue ba mu demee section de recherche nee na waa ji lu mu ko da koo xool ni ko mas nee na benn waay waaw ko xam nga kooku maanaam homme de tenue la kooku wàccutoon si terrain bi wàccutoon terrain bi kay d'accord xam nga li may wax da nga bëgg a ruube rek en tout cas moom gëw ma ni leen li gendarme dana ko def wala policier waaye dinaa dem seeti leen de waxtaan ak ñoom man moom li ma war dinaa ko def léegi lu la war dem seeti leen waxtaan ak ñoom laaj leen loo leen di laaj ñi leen rax di sol si seen tenue di sox mais loolu kay laay wax est-ce que amul ñu leen rax xam nga man wax naa la ko ñoom waaye dina am drapeau Sénégal de mais est-ce que takkuñu téere bi nga waxoon teg suñu leen